kii day laaj mu ne problème mu naan garab laa am su ma ko xoolee rek daal di wëcc da ngay bañ di xool garab bi soo ko jubee rek da ngay gëmm. Il y a des pertes d'origine physiologique et des pertes d'origine infectieuse. Perte blanche ñaari façon ñoo am na perte blanche yoo xam ne dañu naan perte pathologique la maanaam yoo xam ne feebar la am na perte blanche yoo xam ne c'est physiologique maanaam du feebar. bu fekkente ne perte blanche yu pathologique la leen mën a différencier bëri nañ mën naa am muy xasan kanam bi d'abord mën naa am également perte blanche yooyu am beneen couleur mën naa am également perte blanche yooyu di métti naq bi mën naa am perte blanche yooyu également di def day bëri lool day gën a yokk par rapport ak ni mu doon mel yooyu yëpp da leen di différencier ak perte blanche boo xam ne physiologique la maanaam du feebar. Perte blanche boobu du ànd di xasan sa kanam du ànd di métti biir bi perte blanche boobu aussi du changer couleur. laaj mu ne est-ce que ku am fibrome mën na am doom effectivement nit mën na am fibrome ëmb am doom te du am jafe-jafe mais aussi nit mën na am fibrome ëmb si biir ëmb bi mu am ci ay complications ba ñu defal ko césarienne mais également nit mën na am fibrome mu tere koo jël ëmb dafa bëri ay facteurs yoo xam ne da ciy dépendre mu ngi dépendre si ñaata fibrome nga am fibrome bi taille bi nu mu toll ak fan la nekk ci buntu njurukaay bi am na fu muy nekk mën na tere nen bi implanté wu am na fu muy nekk mën na tere nen bi développé wu. dafay laaj mu ne damaa am doom 3 mois rek daal di gis règle en général ñëpp ñoo xam ne dañuy nampal di ko boole ak leneen maanaam di nampal di ko boole ak biberon duñ toog ba 6 mois te gisuñu règle bu fekkee ne da ngay nampal ween kese mën ngaa toog ba ay 6 mois wala lu ko ëpp doo di commencer gisaat règle. ki dafay laaj mu ne est-ce que retard de règle 6 mois est-ce que c'est normal. Retard de règle 6 mois mu ngi dépendre ci ñaata at nga am parce que koo xam ne dafa yegg période de ménopause c'est normal mu toog 6 mois gisu règle mais également mu ngi dépendre ci ndax da ngay nampal wala nampaloo ku am doom di nampal c'est normal muy toog 6 mois gisu règle bu fekkente ne ween kese lay nampalee bu fekkente ne également gisul ay règle am mu ngi def planning maman bu koy teree gis ay règle pendant 6 mois wala lu ko ëpp. question bi li muy ñëw bari na mu ne ku gisul règle di nampal est-ce que mën naa jël ëmb képp koo xam ne day nampal te gisoo règle di nampale ween kese mën nga bañ a jël ëmb ci 6 mois yu njëkk yi parce que yaa ngi def planning maman. ki day laaj mu ne césarienne la def muy laaj ñaata at la mën a toog pour jëlaat ëmb boo defee césarienne en général dañuy wax nga toog gën ngaa néew 2 at pour que góom bi wér pour que sa yaram dëgër également mën na am sa yaram laaj lu ëpp 3 at ba 4 at parce que nit ñi bokkuñu moo tax balaa ngaa jëlaat ëmb dañ lay wax nga am sa avis gynécologue wala sa avis sage-femme pour que mu xool sa yaram xool say bilan ba xam ndax mën nga jëlaat ëmb ci diir bopp wala mënoo jëlaat ëmb. ki dafay laaj mu ne ndax injection acide hyaluronique baax na comme BBL la am na BBL yoo xam ne da ngay opérer nga dagg kàpp yi dugal fa ay suux ñëwaat ko pour kàpp yi rëy pour nga am forme yu rafet am na BBL yoo xam ne da ngay pikiiru waaye ñoom ñëpp dafa bëri ay complications surtout bu fekkente ne ku am qualification bi defarul la ko maanaam un chirurgien esthétique képp ku koy def mën nga xaar ay complications comme infection yu bon yoo xam ne mën na yàgg ci yow mën nga xaar également nga am asymétrie maanaam ñaari kàpp yi ëppalante benn kàpp bi ëpp beneen kàpp bi mën nga am également résultat boo xam ne day éphémère maanaam nga pikiru ko bees say kàpp ngand nga sentir ne da ngay am forme bu rafet nga dem ay année kàpp yi reesaat te buy reesaat aussi xam nga ne li nga amoon sax mën nga ko bañ amaat. tontu tey bi nag mooy consultation mooy saytu planification familiale mooy moytu nef médicament mooy garab